tempo man de daje na liggéey bëri parce que dama ngi daje man ko daje mooy yëpp ci mbokk yëpp man ko daje ngeen alors dama nekk dama si dépassé lamb la lamb la yu bëri mais li may wax noonu am nga boo bëggee liggéey man la laa war a def man damay entraîné du gaaw kon jéem leen di liggéey damay liggéey parce que lamb ji incha allah ko leen liggéey may tam xam nga ni kii lu daal tam man ma nekk xale bu xaw a ñu toog ci sama ginnaaw yaa ngi dégg man entraînement rek mooy sama métier dana gën bu mën a wax si entraînement dara amee entraîné gis nañ ko si réseaux sociaux yi dafa du ko def waaw ana pone yi yaa gis nañ ko def ak xale baa ngay bàyyi xel kon daal li am solo mooy bàyyi yàlla nañ fi daf fi fekk jàmm mu bëri ko mu ne te nag ana poto yi la wax ana poto yi daal nekk ana poto waaw am na yooyu yooyu yëpp ndox moom moom mooy tax poto yi génn am na ñoo xamante ne ñoo koy yàlla ñoo koy yàlla comme wax na dinaa génne dina génn arme kon da génne arme yëpp bari nañ fépp am ñu lenn lu ñuy ragal voilà ñun dañoo bëri tur avant ñu dugg si làmb mais lay wax ci waa Xibet ñoo la solo yow Prince waaw wax Xibet dañoo kontaan si ñoom rek ndax gis nga ñu taxawal làmb tamit di profité tamit di nuyuwaale sponsor bi koy gunge yëpp si bis bi waaw di leen jaajëfal di nuyu tamit commerce bu wër Xibet bu baax a baax doomu bi di wax ñu doon jàppale ma ñu koy wër si combat bu baax a baax waa naa jëm grand frère nekk foofu lan yow la naa suma la solo district Touba Djilia Lonase et les télévisions partenaires encouragent les inscrits sur TV, sur c'est parti pour relever le feu. La guerre est prête. Et papa Bassirou Bao bi nga xam ne moo nekk sama càmmoñ comme ni ko waxee rek man rek maa ko mën a yëkkati man maa ko mën a teg coono maa ko mën a sama su ñëw sax su ma la ko jaroon nga ñëw dara ma ko naa la bàyyi ma ko jotaay du fu ma mën a nekk dina ma ko fekk fu mu mën a nekk dina ma war na kon wax na ni ñu doxee ak ni ñu koy doxee man maa ko xam ne sama bëgg la te li ma ci maîtriser bariwul 90% yi mën naa ne 100% yi sax moom moo koy def mooy waxaale bëri moo koy taxawal moo koy régalé moo def lépp aw ma ci daal moom lu sama ndaw ñu ma koy jaay yi ñu leen di def bi lay waxee kon vraiment xaw papa ñu mel noonu ci laaw bi loolu tam ñu ko sant yow kon waaw vraiment ma lay sant di la gërëm bu baax a baax di kontaan nañ ci jàppale bi ci des nag mooy aw dugg am man xam naa ko léegi mu def 24 ans wala 25 ans ay dañoo boole moom dañoo jaxase ak moom bi mu ñëwee ci kër yi ba tey vraiment day am coono yi internet yoo xam ni kenn du ko sax yenn saa yi mu ngi ko bopp di ci teg sa bët xam mooy njëkk a xëy loolu mu ngi wàcc te man wóoru ma yenn saa yi tey difficulté yi nekk lay am mais di ko séeréer yi da koy jàpp wala li mu la ko wax su ko wax dafa yéene wax day yomb si naan nga génn ko transformé ko moom wala toog ci mbedd bi di ko dajeeg moom moom su ko gis loolu yenn condition yi dafa dox leen liggéey wala mu dox doon liggéey ku ne xam ne métier presse dafa metti coono bare ci am passion rek moo ci am ak bañ a toog kër mais amul dara loo xam ne war nañ ko doon di pour nga am ci dara mu nekk la ku am responsabilité nekk nit bu baax nekk nit bu dal parce que li ñu jiite yomb li ay nit dafa war a benn chaque jour nga ci lu la chaque jour nga ci loolu la xëy mais lépp lu koy ñëw ndax xam ne dañ ko dégg yëfam lañ ko dégg vraiment am daal aw moo def loolu lay remercier
jàppale ci liggéey man lu may wax ni dama may sax ay xarit laa am ak ay frère yoo xam ni soo xewlee ñooy jiitu seen biir di ci sonn def coono bu nekk doo am sax koy gisal wala koy wuti mais ñu ñàkk ñoo xam ne foo dugg seen tur parce que ñu sonn bu ñu bëgg te coono bu ci nekk ku ci nekk boo ñëwee yaa taal soxla wala taal soxla ñëw liggéey si dem si yoon xam ne kon nit ñi toppewuñ la dara xaarewuñ la dara bëgg nañ la toppee ak toppee ki ñu ci gisal nag dafa ci gisal Malick Mbengue nga xam ne suma xarit la vraiment at yëpp xam naa moom mooy jàppale ci liggéey ci yu bare bare ak njóobu nga yi nga xam ne man dama ko yem yem ba daanaka mën naa ko ñëw seet la maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak alaaji daal Diop bi nga xam ne moom mu ngi tudd Dari Diop ñu gën ko ci Dari moom it ku nekk xam ni journaliste bu mag la lii day doon réussir tool yi ci loxoom la jaar parce que mooy coordonnateur presse bi di ci jàpp bu baax a baax moom daal yow tamit ñu ngi lay sant di la remercier bu baax ak Mamadou Lo ñu gën ko ak ñëw moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm ci gars yi la bokk moom it suma xarit la ak Ifra Gissé moom it jàmbaar nag la day bàyyi yitte yëpp di sonn ci mbir mi tey sax di war a liggéey ñëw rek mosoo gën dama def alors que dëgg dama ko toll kon vraiment Ifra Gissé bu mu def lu dina sant yàlla di la gërëm ak chérif bi nga xam ne moom tamit bi mu ñëwee ci loolu mel na ni man dama noppalu ci yu bëri bëri chérif bi fu ma dégagé yoo xam ne yu chargé woon na ci man mu récupéré yëpp nangu ma ko tey shooting yi chérif moo koy def tey si yu bëri moo koy coordonné ak bëri su face to face amee nag mooy dem balancé lay mooy accréditation yi kon chérif maa ngi lay nuyu tamit di wax ni aw sax ñu ngi lay sant bu baax a baax ci des ñu jox ci bopp nga xam ne mooy xarit moom it nekk suma rakk vraiment sëñ si noonu lépp moo ngi ko jàppale di bàyyi yitte yëpp bëgg dem rek maa xam ne nekkoon waroon seetaan final bi dafa dagg lépp dama daal bàyyi ko ñu nekk si ñu ngi yaa ngi si man moom toogal mais daf leen moom bëgg mu def kon xale yi lu nekk ñu ko sant di ko gërëm bu baax a baax di ko may vraiment kontaan nañ ci taxawaay bu baax a baax ci des nag mooy MK moom ñëpp xam nañ maa moom tey 18 ans alxuraan bi ngi def tool moom TikTok bi yóbbu na ko bu kawe kawe muy def coono bu nekk di def loo xam ne vraiment kenn xamul fayal bu toll kon MK maa lay sant di la gërëm ci sa taxawaay ak ñeneen ñi nga xam ne sumay frère lañ benn petite production tey teew fi mu doon jëm dugg ci yeneen ñi tey ñu pour moom tamit di la remercier ku jàpp ci liggéey bi ak Ndiago Medina ak Ndiago moom sama Ndiago la di ko sant bu baax a baax ak Mohamed Diallo mi nga xam ne mooy sama pël Diallo maa ngi koy sant bu baax di ko remercier di ko ñaanal yàlla moom tamit bu baax may boobu moom tamit ñu yor ci wàllu journal bi ci la bokk ak général bu Pikine ak ñëpp maa leen sant ak Maram ko bi nga xam ne moom wàllu habillage moo ko yor di jaay sañse yi ñu ko ci sant bu baax ci Ibotaal rek ñëpp xam nañu ko Ibotaal moom mooy ci infatigable mooy mu njëkk a ñëw mooy mujjee def parce que mooy organisé mooy teg chaise yi mooy teg son bi mooy teg lumière mooy teg lépp Ibo moo koy def kon Ibo vraiment ñu lay sant di leen gërëm bu baax a baax fi may daaneel nag kooku damay ñëw ci kanam muy Alaaji Ñaan Xadi Lo di nuyu Pape Sarr tamit Pape Sarr ku ne xam nga su ma diggante moom sama staff la ko loolu ñëpp xam nañu Pape su ma xewlee day mel ni am na seen muy bëri wala Boy Niang wala Ama Baldé coono bu nekk lay daj pour ma mën a am lii may am Pape Sarr vraiment ma lay sant bu baax di la gërëm ñaata ñoom nag ku jaral sant la parce que nit la boo xam ne tey làmb li mu ci ñëw yaakaar naa événement yi bariwul soo amee yitte sax su waree dem Amérique wala tey wala Canada wala France tey kare bi dafa bi jël bu koy kare ci jàpp événement bi rien que rek pour mën a ñëw seetaan si événement bi dawaat te loolu yaakaar naa ne waa Seck rek moo ko jaral wala alburaax kon ñaaw vraiment ma lay sant di la gërëm heure bi war ñëw fekk su ma la waru fekk mais da nga demee sa yitte yëpp ne da ngay toog assisté li ñu war a def tey bi ci des jour combat bi ñu war a fekk beneen dëkk nga ne dama koy dal ñëw seetaan si combat bi tax yow sama frère la bi ñu yàlla boole ba léegi lépp mu ngi naan si kon ñaaw ma ne ko di la sant di la gërëm beneen bi nag mooy suma mbokk presse tey li fi daje ni ma dama jàpp ni ci élection présidentielle rek laa doon gis
naa sa kanam wala mën naa tudd sa tur wala mën tudd sa sant kon day war a leen sumay frère leen sumay xarit leen liggéey bi ñoo ko bokk en tout cas ki ci gën a ndaw ki ci gën a mag ba ci ki ci gën a ndaw maa ngi leen nuyu di leen sant di leen remercier di leen gërëm jéego boo fi def rek yàlla na ko yàlla fay kon nag ñu jublu ci liggéey bala ñuy avancer nag mooy remercier directeur bu CICES vraiment tey soo ñu gisee salle bi mu jàppale moom moo ñu ko mën a jàppale kon déjà ñu ngi leen gërëm bu baax ak sa équipe bi nga àndal ñëpp ñoom Habib Mbaye ñu leen di sant ak équipe bi fi nekk ñëpp muy sécurité bi di wax Sénégalais CICES bi ngeen salle yi yaa ngi ñëw fi nekk dimanche ñu war a ñëwaat fii def fii su mag a mag fii dañ koy defaatee kon ñu ngi leen di ñaan képp ko événement bu mag bu jaar yoon ak bu mu mën a doon si attan na ko ngeen ñëw te jege na accessible na di fi defee ay événement bi ci des nag xew-xew fi jaar fan yi xaw na bari bi ci njëkk mooy suñu lion yi ñu leen di sant bu baax di wax ne coupe bi kontaan nañ ci Sénégal yi kontaan nañ ci vraiment loolu la laa doon naa ci dugg en attendant ñu dugg ci liggéey bi beneen bi tamit di remercier président Malick Ko ku ne xam na ni tey la def passation de service moom monsieur Bira Sène moom it ñu ngi koy wax mu dalal jàmm Malick nekk suñu frère nekk suñu xarit ñu ànd ci diiran bi fi nekk yëpp accompagné ñu jàppale ci bëri bëri kon tey si yàlla dogalee ba ñu quitté terrain bi ñëw ñu def loolu di ko sant kon président Malick mu leen sant di leen gërëm yow di kontaane bu baax a baax ak lu lii rek la tey ñu fi nekk suba keneen mooy ko suba mu ngi wax ñu leen ñaan yàlla bu baax a baax di daal Bira moom suñu xarit la suñu tonton la suñu lépp la ñu koy wax mu dara jàmm xam ne làmb ji moom ñu maîtriser la xam la kon vraiment tamit Bira ñu koy nuyu bu baax di ko dara jàmm beneen bi des mooy li fi xewoon fan yële passé ba ministre intérieur defoon ci benn waxtaan bu maanaam moo digal monsieur le gouverneur daal moo te réunion bu am solo promoteur yi ñëw ànd ko préfet yi ak ñenn ménager yi ak amateur yi ñu daje fële ci gouvernement doon waxtaanee ci wàllu simol loolu tamit bëggoon naa ci sànni kàddu di wax ni làmb ji ñun ñoo ko mën a defar muy acteur muy promoteur muy mbër muy supporter muy amateur muy journaliste parce que tey da ngay xool ba ci leen li ñooy teew bi leen teew ko du rafet bi teew ko du jaar yoon te déggul ci benn violence déggul ci benn problème te public bi génn foofu musul génn ci Sénégal te làmb nag kon vraiment war nañu mën a roy ci yenn yoon war nañu mën a tëgg suñu làmb war ko mën a def ba mu jeex te du am benn violence te am benn ciment kon daal vraiment maa ngi woon ci acteur làmb yëpp ci nekk côté bi nga nekk nga mën ci jàpp bu baax a baax a baax ba benn problème du am benn violence dal loolu daal laa ñu am sànni ci ay kàddu ci wàllum ciment bi ci des nag ñu remercier suma partenaire sponsor yi ñi nga xam ne dañ may accompagner ci li may def nii parce que événement boobu kenn mënu ko wax te waxoo sponsor événement bu mu réeré mu neex neex solo sponsor doo ko mën a def kon bu ma def loolu ñu remercier bu baax a baax ki ma ciy jiital nag mooy Modixbet Sénégal ku ne xam ne dañ ko def ci sport kenn xamul mu toll car bi ñu jógee ba di def ci Modixbet ba pare fës ñu ko trop jël fi ay supporters yu bare bare jël fi ay Sénégal yu bëri yóbbu leen Maroc loger dugub yi transport loolu yëpp Modixbet def ko ci car bi ba yàlla dogal tey ñu jël coupe bi mu ñëwaat tey ci làmb bi xool promoteur yi nga xam ne ñoo fi gën a mag ndax fi organisé ma accompagné ren soo xoolee muy man wala jàmbaar wala Gaston production ak yeneen promoteurs yi sax am na ñu bari ñu leen accompagné kon Modixbet ak sport mu leen di jàppale bu baax a baax di leen remercier waa groupe Modixbet yëpp ci turu Mouhamed Dieng ñu ngi koy sant bu baax ko gërëm ak Papis ak sunu frère bi nga xam ne mu leen di accompagné ci liggéey bi muy Baye Bada mu ngi koy sant bu baax a baax ak le directeur général muy gisee ñu ngi koy sant bu baax a baax ak équipe bi fa nekk yëpp ñoom Elisabeth ne ñu bu baax ak madame monsieur Thiam ñu koy nuyu maître madame Ba ñoom Diallo en tout cas dafa nekk yëpp daal ñu leen di sant te ñoom ñu kontaan nañ bu baax dañ gën a jàppale làmb bi dañ jàppale sport bi
bi ci des nag mooy port Podor ak Dakar port tamit gis ngeen ni mu taxawaay bi am ci cadre yi ñu def moom it di jàppale sa bu baax monsieur Wale ñu ko doon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci accompagner bi ñu accompagner bi ci des nag mooy groupe Funico ku nekk xam te Félécha ak Delia Chocolat ci gërëm nag Mouhamed mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi Mouhamed